stade Alassane Djigo bu Pikine li ko waral mooy Gaston Production dafa am bés bu mag muy bésu le 1er janvier muy bés boo xamante ni date historique la diggante Modou Lo ak Boy Niang numéro 2 tey le fils de Gaulle lañu fekk si fii ci biir Pikine. alors Baba la maa ngi lay fay avant dara maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou bi maa ngi sant waa kër Cheikh na Cheikh Sadou bi maa ngi sant waa kër Cheikh na wóorul bu baax a baax maa ngi nuyu sama waajur bu baax a baax maa ngi nuyu waa Pikine di kontaan ci waa Pikine bu baax Pikine tamit maa ngi ziar gars yi bu baax a baax a baax waaw sax ñu yéen tax ngeen yokk yokk faayda teg suñu baxana bi daay walaay maa ngi leen di baax ngay sant yàlla bu baax duggaat Pikine miin na Pikine jëli fi ay victoire yoo xamante ni histoire da koy bind ñu ne combat bi combat staff la wala combat bi combat Boy Niang numéro 2 la moom moo ko téye ak ne du ci am moo koy def. combat bi combat Pikine la combat bi combat doomu Pikine la dinaa ko gën a incha allah comme ni nga waxee rek adversaire bi dugg na fii dugg na fii waaye comme ni nga wax bilaay jooy jeex na bilaay walaay jooy jeex na yàlla xam na ko di wax ni yàlla xam na ko micro alors di wax ni yàlla xam na ko dugg na fii duggaat na fii comme ni nga ko waxee waaye wax naa ko amateur yi wax naa ko ñëpp incha allah jooy jeex na bilaay jooy jeex na bilaay ñu kontaan moo dara ñu kontaan bu baax a baax Modou ñu koy nuyu bu baax di ko bëggee waaw doomu Pikine la moom Isaka Diop Abdoulaye Timbo Thierno Ndomba Amadou Diarra ñu libee du matal waaw ñëpp Abdou Karim Sall waaw ñëpp ay doomu Pikine la jàpp nañu bu baax a baax a baax bu koy remercier bu baax di ngeen def boo ñaa ngeen ko defal mais doomu Pikine ngeen ko defal di ngeen bëggee bu baax a baax jàmm ci yéen kontaan nañu Modou Lo physiquement dafa taxaw mën naa tenir combat 1 heure de temps te du sonn est-ce que physiquement parlant préparé nga combat bi physiquement. boo ma xoolee bu baax par rapport ak face à face yi jëkk yi xam nga woon naa poids boobu bi day dem pare pour bëre 1 heure de temps intense kooku 1 heure de temps intense xeex bëre temps bi 45 minutes intense xeex bëre su bëggee ñu def ko incha allah rek. nga jàkkaarloo Modou Lo def loolu. dama ne su bëggee incha allah. ñu def 45 minutes yu intense temps 45 minutes yu intense di xeex di bëre incha allah rabbi. Modou Lo bu la woowee ci bëri ngeen na fa et puis pour la première fois mën nañu xaar tey jii nga jàkkaarloog Modou xarañ Lo arbitre bi génn seen diggante nga dagg jéegi yi son attaque. man amul ku ma sant dagg jéegi yi si moom ak ku mënti doon man doomu Pikine laa damay wax ni sax boo xoolee nga dem ci ginnaaw tuuti boo bëree Sa Thiès ba pare yàlla may ma ndaw Modou Mbaye seen confrère daf ma daw fekk ma ci géew bi ma wax ko benn wax mais ba léegi déggoo leen li ñu gën a dem ci xam làmb ñu gën a dem ngeen gën a xam kan mooy Boy Niang incha allah. mbokk yi ñu ne président Modou Gueye dafa am kàddu yu mu ci bëggoon sànni lan lañ mën a xaar ci Boy Niang foofu. ma lépp laa aaye su ma ñëwee baax na su ñëwee baax na bu ñu dajee baax na bilaay walaay lépp baax na. tey beneen Boy Niang laa gis depuis bi nga dugg ci biir open press bi ba léegi beneen Boy Niang la ñu gis beneen kanam la ñu gis mu mel ni Boy Niang dañ ko xattal ci combat mu mel ni tey boo sañoon tey bis bi da nga koy bëri. waaw parce que dama xew waaw parce que dafa am ñu may bëree te ñu may bëree dama leen bëgg ñooñu sama traite muy waa Pikine incha allah. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu waay nekk ak si réew mi ak si bitim réew Boy Niang sama première question daanaka xaw ma koo laal ci Baye Fall dañu gis première certificat mu andi poids bu bëri deuxième certificat bi nga wàññi ci tuuti tey ñu gis ne da nga dégraissé wu lu bëree ñu gis Boy Niang bu mobile lan moo xew si diggante bi dañ la tëj ba da nga fas yéene cons da nga fas yéene xeex da nga fas yéene jihaad ba wàññi tey ni nga tolloon ba tollu nii. moom laa wax Baye Fall léegi nee naa ko su bëggee dama pare pour ñu bëree 45 minutes intense xeex bëre ba amateur yëpp jóg taxaw incha allah ñu ñaan suñu borom defal ñu ndam. adversaire bi ngay bëree saa bu ma see bëre bu bëri ba mu passé 5 minutes mbër ma du ko daan. waaw donc ñooñu ñu Boy Niang cappaacoli bi ngay waxal bu jeexee rek jeexee bi laa
gars yi dañoo xaw a bëri dañuy wàññi rek question yi bu ko defee ñu bokk ko adversaire bi ngay bëri mbër yegg na ci tànkam comme Eumeu Sène daanu ko Papa Sow yegg na fa daanu ko Abdou Maris yegg na fa daanu ko mbër la boo xamante bi nii bu jekkee bëre bu jekkatee bëre bu rëppee day dóor buy jóg day dóor adversaire bi nga am adversaire bu dara waaw noonu la demee mais ñoo ñëpp du Boy Niang ñoo ay champion yu nangul moo leen jox seen waaw mais du Boy Niang man bi gi waaye xam ne lu ma am gars yi ñibbi bu sol incha allah lu ma am gars yi ñibbi bu soxla yàlla incha allah boo amee tànk Modou Lo lépp lu ma am su ma weesoo gerte baaraam sax damay bëre man amul benn problème man lu ma jàpp bëre combat yow Balla Gaye numéro 2 la ngeen a bëre ba pare mais amul benn problème li ma wax rek lu ñuy gën a dawal ci làmb ngeen di gën a xam kan mooy Boy Niang incha allah rabbi amateur yi ñii ne nii temps pour match nii leen Modou Lo maintenir roi des arènes non làmb ji 1er janvier fenn la amul match nii abi bu suuflee dañuy jege ñu xeex bëri amateur yi bu kontaan loolu la ñuy xaar ci man loolu la ñuy xaar ci moom ñu jege xeex bu baax bëri bu baax mu ñam bu baax mu xam Boy Niang lan lay sam incha allah jërëjëf président naa leen Fadel ak Boy Niang yi ñu ñaan la première yàlla yàlla may fekk ak tal may ko boole ci Boy Niang lii bari nañu ko doon wax mooy que ni su ma doon ñëwee téye boppam ndax en tant que Boy Niang pare na pour après ce combat bi mu jeex ndax bi bari na su ma doon téye boppam laam di maintenant nii ndax su Boy Niang Modou Lo téye boppam ndax di nga pare pour fekk Modou Lo ci li mu bëgg. chaque jour ngeen wax loolu wax jooju chaque jour dafa booy samay nopp te man combat yi bëgg bëre du benn du ñaar du ñett tamit quoi maa ngi bëgg a yàgg ci làmb bëgg naa nu ak mbër jëli nañ ma tey naa mbër du lépp rek noonu làmb moom kenn mu xamul lu koy xew dañuy waaj lépp comme la ñuy waxee booy dem arme da nga yóbbu sa arme yëpp incha allah booy dem guerre amul benn problème incha allah bu ñëwee lu muy nii fekk ko fii lu muy indiwul dina fekk lu ko waroon incha allah rabi ñu gis Modou Lo daanaka yow yaa des Pikine xaw ma li xew le premier mais en tout cas jàpp nañ ne bu dee moom moo am ndam waxuma chef de quartier mais chef de quartier lay doon ndax Boy Niang bëri wala loolu tam du diis ci moom ak li population bi di génn ànd ak moom. ñun dara diisul ci ñun ay doomu lamb lañu man doomu lamb laa dara diisul ci man bëri naa ay takkusaan yu bari Modou adversaire comme adversaire rek mënu wees adversaire comme le père Mansour Diop bi wax dëmb amu fi ci na amu fi kenn saxu laal amu fi ay nit da ngay bëre amul benn problème ba am si ñu joxante bu baax soobee ndax pare nga pour xeex ak Modou Lo ndax Modou Lo jàpp nañ ne bëri na ñeme xeex man amul ku ma mënta xeexal su ma toogee sama garde rek jege la ñu beccoon na neex trop Modou téye gauche man téye droit la moo taxawee ci gàttam jege ko bu baax a baax ñu weccoo xeet dina neex trop incha allah su boobaa da ngeen gën a xam beneen affaire boo leen gis woon ci Boy Niang ngeen gis ko bu soobee yàlla incha allah. waaw bëri na incha allah bu baax a baax di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu waa Fadel presse bi tamit ñu ngi leen di bu baax a baax mais nit ki Boy Niang li may njëkk a laaj mooy par rapport ak Balla Gaye numéro 2 bi ngay bëree ak moom keneen ca Sorano dafa jóg nga jóg mu ne bu ma laal nga ne ko dinaa laal ko boros mu booy bi moo doon bëri dem ci présidence mu jóg nga jóg fekki ko taxawaat ci kanam may ma jàll nga ne ko doo jàll yaa ngi dégg ba ba ma xënta am Boy Niang lu mu yëg ni ñu toll dafa jàpp ne mag ñi ñoom wala sa grand yooyu da nga ëpp doole gën leen a pare ba tax ngay taxaw ak ñoom taxawaay bu mel non du loolu sax dañoo war a bëre ci géew bi laal bi ñuy laal moo ëpp sax laal bi ñuy laal signature donc amul solo te dañoo war a jegante laale loolu wàññiwul dara bi laay walaay loolu wàññiwul dara. waaw dama ñëw jege ko rek laal ko waaw taxaw ci dara mu def écran waaw noonu la demee waaw jàng ko bu baax mu xam ne dañuy xeex bëre bi laay walaay am na booy bu saf waaye am na booy bu saf bi laay walaay am na booy bu saf. sa benn supporter mu ne Boy Niang ñoom ñëpp ku ñu wala sa adversaire bi ñu écran bi nga def ci kanam moo ko jaaxal moo tax amatul mu def bu baax ndax loolu lay wax écran moo tax bu baax la wala non lu tax mu bëggoon ma loolu moo xam mais comme li ma ko wax rek bañ ko ma xëy na ba toog dama ne ko fii sax xaw naa sori wala bu ñu laalee gars yi dañuy àttee mais laa mu jàmbul àttee waaw bi suuf rek dañuy jëflante maa yow bu baax a baax incha allah. parce que yaakaar naa ne daan na ay mbëru ci waaye yow daan ngay mbër Parcelles
ndax yaa fa daan dox daan fa Garga Mbossé waaw sos rek mais Garga moom wala dox foofu mënu ko diwul tey nga ñëw di bëre ba ci moom ndax mën nañoo xalaat dimanche wala la premier lundi Boy Niang ñëw daan Modou Lo avec la manière ci bu jaxasoo bëri parce que moom moo toogoon mu ne yow yaa gën a jafe bëre ka Ama Baldé bi mu koy wax da koo wax ngir baat la wala jëm la suuf wala da koo wax xam ne yow da nga koo tax a bëri wala lu xam. waaw loolu waxam na rek mais comme li may wax rek am na booy bu bëgg bis am na booy bu bëgg bis am na booy bu ñemee entraînement am na booy bu am kilifa am na booy bu bëgg laam am na booy bu fonk laam incha allah. yaa gën a bëgg des. ba ñu yegg ci loolu lundi lañ koy xam incha allah suñu jëflantee maamam laale bu baax a baax ci lañuy xamante ku ne xam sa borom incha allah. non li ñuy wax rek tane wuñu fenn comme li may wax chaque jour rek man maa ngi Pikine di waaj ak doomu Pikine di waaj ak sumay mbokk di waaj ak sumay am di jàmm bu baax di nuyu doomu Pikine yëpp di wax ne di ñaan taxawaay bu baax a baax di nuyu waa cité boobu ñeent fi ma dëkk cité 1 cité 2 cité 3 waxi naan Pikine Ridis di ko taab këlu bee waxi naan 1 2 3 cité 1 2 3 syndicat gi daw raay bàyyi ma fenn ma fi am yëpp incha allah. non ñun dëggal suñu bopp moo ñu indi fii Boy Niang 2009 ñu dugg ci làmb moo ñu dugg ci làmb am na génération bu mu àndal pour la fayda jom dëggal suñu bopp moo ñu indi fii incha allah te ci loolu laay teg sama tànk du ma ko teg incha allah dañuy xeex dañuy bëree loolu mooy géej gi am na ndox Modou xam na ni dañuy xeex dañuy bëree incha allah dañuy weccoo xeex dañuy bëree dafa mën a bëree dafa mën a xeex dina weccoo ci xeex dina weccoo ci bëree ñu wure maa moom damee ci bëree ma jumloo ko incha allah. waaw noonu la demee mais ku yàgg ci àddina xam ne àdduna potu ndaa la boo naanee da ngay jox sa morom mu naan bilaay walaay noonu la demee bu mandeegul affaire bu mandeegul dañuy foqati pot bi ñun naan incha allah waaw incha allah ci kàttanu yàlla bu mandeeg bu mandewul dafa ñam dafa jox geneen ñi ñam roi bi nekkul moom moo ko moom comme li ma ko waxoon rek suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ko ci loxoom ci loxo ay loxo la jugee te day jugee ci moom dem ci yeneen loxo fii kenn amu fi roi boo dugal sa poos di ko yóbbaale wala yooyu yàlla moo ko yor moo koy jox ko neex incha allah. waaw Eumeu Sène sunu mag la maa ngi nuyu Ama Baldé suma frère di ko ziar di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak Pikine waaye ñëw lépp wala foofu il faut ma lancer fa appel bu am solo boo xam ne ñu ñëpp ñu dégg ko ñu xam ne Pikine dañoo bokk ndey dañoo bokk baay te loolu yàgg na si ñun nongoloo sunu mag bi nee na bu ñu àndee booloo bokk ndey ak baay lu ñu xëcc dañ koy tàgg te Pikine noonu la demee ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ama sama frère la maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ak waa këram bu baax a baax di wax làmb nii la rek Boy Niang yorul ndam bu yor ndam du sol li mu sol yàlla rek moo yor ndam moo ko jox ko neex incha allah. ok li ma lay laaj ci organisation bi. ñoom priorité ngeen ba pare maa leen di masawu coono bu baax a baax priorité ngeen moo tax tey maa ngi nuyu fan si club Boy Niang capacité bi national international pour la liggéey bi di jiital ci président fan si club Lamine su ma tegee nuyoo bi ci moom jàllale na ko gaa yëpp liggéey bi rafet na maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di ziar ñëpp di bëgg ñëpp comme ni ko waxee rek ñoom ñoo def liggéey bu am solo pour ngeen nekk à l'aise te sant yàlla ba ngeen nekkee à l'aise ñu sant yàlla bu baax a baax incha allah. bu ko woote dañ lay laaj ci côté mobilisation parce que gis nañ ne billet yi bi ci gën a yomb 6 000 francs Boy Niang nan la mën a def ba génne waa Pikine yëpp parce que waa Pikine kese ñoo lay subaale ak yéen. dëgg nan tey dëgg su Boy Niang di bëri ci lay teg lu bari bilaay walaay dama koy teg ci yoon bu baax a baax. nan tey dëgg dañ koy tàggale bu baax bu Boy Niang di bëri ci lay teg jeexal boo bëggee dëgg dëgg waaw ñu sant yàlla bu baax a baax. comme ni nga wax rek mobilisation bi moom incha allah ñu koy waaj bu baax
ñëpp xam nañu Pikine ñu dañuy dox rek dem incha allah dañuy def organisation bu am solo di wax nag gars yi ñu jàpp ci biir bu baax a baax ñu mel ne ki taxawoon si léegi Mourou Gueye jàpp na ci mais bëgg nañu mu jàppal ci biir Isaaxa mu jàppal ci biir Thierno Ndomba mu jàppal ci biir Abdoulaye Timbo Abdou Karim Sall ñëpp ñu jàppal ci biir mais damay nuyu Abdoulaye Dieng bu baax a baax di nuyu Abdoulaye Sylla DG Ecotra kooku suma papa la suma xarit la suma lépp la maam ñoo bokk yaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax jàpp na ci mais mu gën a jàppaat incha allah Amadou Sall duñ ko fàtte ak ñëpp ñu ci